94 Walf Sénégal dellu si di leen char di chare mboolem kuy toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne dañ ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal na leen char na leen woy leen di toppal 94 Walf Sénégal yaakaar naa ne nag APR tànn seen mbër kan lañ tànn Amadou Ba Aly Ngouille Ndiaye nag daa mel ni moom Aly moom dafa mel ni moom dafa d'accordul xam naa ne ndax dafa mel ni ma ko déggee daal ak audio yi circulé ci internet bi dafa mel ni moom bëggoon na ko tànn waaye nag ki ñu tànn mooy Amadou Ba waaw mais nag ki mu leen tànnal kay nangu leen comme yéen doon depuis 10 ans yéen a ngi liggéey mu doon seen président loolu ngeen wax mu fal leen ay poste tey lu ngeen doon moom moo leen ko def mu tànnal leen Amadou Ba nag du ngeen muñ rek jàpp ci Amadou Ba nag jéem koo jàppale xam naa ne moom fi mu toll ni moom waa Pastef bi moom ñu nga taxaw fële waaw xam naa daal fi mu toll nii Sénégal a ngoog rek toll na foo xam ne wax dëgg yàlla bari na ci ñoo xam ñi ngi naan voilà Amadou Ba mi ñu tànnal voilà am ñoo xam d'accord nañ ci Amadou Ba mi leen tànnal voilà mais man daal li ma xam mooy seen président daal wala sunu président bu leen tànnalee da ngeen war a ànd ak moom jàppale ko voilà ndax 10 ans yéen a ngi ànd ak moom di liggéey kenn ku nekk fal na la poste kenn ku nekk def na la lim lay fay nag wax dëgg yàlla nag kan kay bu leen tànnalee nag jarul ngeen a ñaxtu voilà jarul ngeen a ñaxtu moo tax daal wax dëgg yàlla Sénégal bari na ci ñoo xam ne moom seeni poos ak seeni intérêt bopp képp lañ moo leen ñor mais Sénégal ñoru leen ndax bu leen Sénégal ñor ren wax dëgg am na loo xam ne ni moom bu ñu ko seetantalee ci xalaat danga xam ne wax dëgg yàlla loolu moom am na yoo xam ne def ko fi moom wóorul daal jaru ko ndax yi nga àndal 10 ans ngi ànd ak moom di liggéey wax dëgg yàlla mu fal la poste mu dem ba dernier moment mu ne moom bokkul dana leen tànnal koo xam ne ni da ngeen ànd ak moom ñenn ñi taxaw fee di ñaxtu loolu kenn du xam lu muy nuru daal voilà waaw Sénégal daal a ngoog voilà ñoo bokk ndey ñoo bokk baay dañoo war di xaacundoo di dóorandoo xam naa ne daal 2024 moom du yomb voilà bu ko defee nag nañu bàyyi ñëpp bokk rek wax dëgg yàlla mu nekk loo xam ne wax dëgg yàlla day doon njaaxaanaay te dana nekk loo xam ne am solo lay doon